waxi nit sax man Saalum Saalum yi xam nga ñun Kajoor Kajoor yi Bawol Bawol yi noo ay ci ñoom jàppoon naa ne waxi nit ji di jóge ci Saalum Saalum waaye man loolu wax ju jeex la Sonko bu loolu wax ju jeex la ak nañ leen dox jàmm ñëpp a ko bëgg waaye Sëñ Tuubaa la waxoon rek jàmm ki koy am mooy ki topp njub ki jubal dana am jàmm wasalaamun ala man ittabi'a al-huda jàmm ki topp njub moo koy am. beneen bi ci tegee it mooy seen doom yi gisuñu li wax dëgg yàlla Aliou Ndiaye ak Dame Gass ak Mor Baawo suñuy bay luy tool wala ñuy yanulu liis yanulowuñ ko suñ seen doom baylowuñ ko seen doom te it jàmmit nag wax dëgg yàlla xam nga Aliou Ndiaye mu toog fu ne nongolal kawe ba dee di tifli rek am léppam du xalaat ceeb ba jeex na wala diw ga jeex na balaa jeex làppatoo yi indi ko wala kàkki kooku wax dëgg yàlla am na jàmm moom ki amul jàmm koy mooy ki nga xam ne si ne bu tegee am njaayam ci télé bi ñu ne ko laal bu te ubbee karkaree bu ubbi bitigam insécurité mën nañ ko fa fekk sax ray ko ndax am na ñoo xam ne si ne dañuy ubbi seen bërëb boo xam ne dañuy soppax ndiku xaalis di dugal xaalis ak génn xaalis ñu fekk la fa jam lay paaka ba nga dee loolu am na fi ba tàyyi loolu lépp insécurité la te boobu de pourtant borom yàq bi war a jox nit ñi yàq bi jamono jooja te Juan Brown ne gis na yàq bi ko jamono jooju moom am na sécurité bu doy moo ko njabootam bu jamono boobu moom am na sécurité bu doy moo ko njabootam man daal xam naa ne ñi woote jàmm xëy na boo déggee baat bi bëgg nañ jàmm waaye jàmm nag réew mi am mooy ñëpp yam ci justice te tamit Aliou Ndiaye mi dem liggéey Dame Gass mi dem liggéey Antou Ndiaye mi dem liggéey gis nga toog ñu lay jox ngay lekk rek di tifli daa yomb de ndax diine dafa nekk loo xam ne si ne vraiment nanguwut loxo bi féete suuf rek yaddun ulya xayrun min yaddin sufla loxo bi féete kaw moo gën bi féete suuf yonent bi masoon nañoo dikk di ko taggal benn waaye naan moom day julli rek di jàpp rek di woor rek di def lépp ñu ne ko mu ne ku koy defal nangam ku koy jox mu lekk ku koy jox mu naan ku koy def lii ñu ne ko xanaa nit ñi ñu ne ñëpp ko gën ña koy def ko gën parce que moom day toog rek di tàllal ak a lekk li muy lekk lépp bëyu ci dara yittu ci dara goru ci dara loolu dëltum xel sax yow mal xiyaam nga dem yàlla ne la li ngay lekk yaa ko ñaq nga ne déedéet loolu daa dëltum xel sax boobaa ndax da nga mën a talak ramm kenn Aliou Ndiaye mënut a ramm kenn Dame Gass mënut a ramm kenn Mor Baaw mënut a ramm kenn Antou Ndiaye mënut a ramm kenn Bas Ndiaye loo ca doon kon nag wax dëgg yàlla mbir mi moom boo ko tegee képp ci xelum kese xel rek boo ma la soxlawul xam-xam moom xel rek ndax bu doon xam-xam man duma wax na uma xam-xam waaye xel rek boo ko tegee xel ko du nangu te it boo génnee ci adduna bi mel ni réew moo xam ne da ngay dégg ñu ne la kee daa baax rek dañ koy jox muy lekk rek di naan rek ay dàllam yi muy sol sax ba ca la muy jiitloo sax dañ ko koy jox liggéeyu ci dara loolu amul ci mel ni mu réew wala boog da ngay yor ab fonction sax mu leer na ne yow kii da ngay liggéey ci état ñu lay fay sa salaire yaa ngi liggéey boo sàccut di ci dool sunu réew nag moom dañuy sàcc di ci dool bu fekkente ne ci lislaam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne daanañ ko laaj lislaam li muy laaj day dellu ci ñoñu lislaam teyit boobu yonent bi nekkul ne yàllaa ko yónni rek mu sañ di laaj ak ñu koy jox de daa yore état bi la yore atte baag yëpp ci loxoom la ne mu am ñu ko sant ñuy saytu mbir mu leen di sirwaaye alal yii way néew ji doole day dem ci bayti maal ñuy dimbali ñu néew ji doole asaka ji mu ngi mel ni rek maanaam ab état ni muy doxee ñu war a teg ay galak maanaam yoo xam ne da nga ko war di joxe di ko participer ci état bi ay impôt noonu la l'islam di demee en même temps tu mës a ñëw ci moom même laaj gi mu daan laaj du laaj nii rek bëgg na maa laaj yonente bi ñaata yoon la toog këram amul lu mu lekk Seydina Aysa nee na toog na lu war a mat weer wala ñaari weer maanaam wala lu ko ëpp sax nee na ñaari ñu ñuul ñi la ñuy dunde ñaari ñu ñuul ñi mooy tàndarma ak ndox nee na tàndarma ak ndox képp la ñuy dundi te pourtant de mas nay laaj waaye laaj ga muy laaj ci xare la jëm lii dimbale l'islam mas naa wax Seydina Omar laajte ba ñëw mu ne ko Omar loo indi mu ne ko xaaj naa sama alal indi genn wàll mu ne Seydina Abu Bakr Siddiq loo indi mu ne ko dara laa ko bawut lépp laa indi xanaa yàllaa ko yónnante mu ne ko sa jëf ji nga jëf nii nga ko jëfee nii nga gën a kawe ñëpp ay jëf ku dul yow yaa ko gën a kawe mas nay laaj it
Seydina Ousmane participer lu am solo ay mbubbi ko nga ay fas ak ngànnaay ak jees yeeg yooyu pour xare am na ba mu wax ci waxam ju am solo jooje mu waxoon Ousmane ne Ousmane mënatut a def lu koy lor ginnaaw jëfam juree ji mu def maa darra Ousmane maa faala ba'dal yow kon joxe lii ci lislaam loolu rafetlu la dundal nit di ko dimbale loolu rafetlu la wala koo xam ne day jàngale alxuraan nga koy dimbale ca daara ja di ko jox ay dund di ko jox lu gën a yey sol muy kii waaye waxuñu rek Aliou Ndiaye mu nandate rek de aw turu ndeyam ak turu baayam tax ñu ne léegi Aliou Ndiaye mën nañ koy jox muy tabax di investir ñu koy jox te jàngaliwut même bu jëlee ay jàngalekat sax loolu yëpp xeetu dóor doomu la gis nga ab ku ñuy war a jox daal del tarbiye nit ñi di leen jàngal di leen xamal wala sab jataay sax foo toog da nga fa wax lu am njëriñ waaye kan Aliou Ndiaye mi loo ko jox ban jataayam nga mës a dégg rek jataayu Aliou Ndiaye am njëriñ rek wala Dame Gass wala Mor Ba wala Antou Ndiaye lu dul ci seen bopp jox mënta ñàkk waaye fa ngay dugal na nga ko xam tey boo fekkee jàngalekatu alxuraan bu ci xool sant wa na sant Ndiaye na sant Diop na sant nu ko neex waaye teew noonu ma ngay jàngale alxuraan yaa ngi yëkkati di ko jox na la leen yaa ngi dugal sa loxo ci l'islam waaye force maanaam damay jox nit ngir daa sant nangam wala damay jox nit ngir bàyyi di way bàyyi yooyu moom du l'islam yooyu moom ay aada dong la ay aada képp la ak noggutu te kooku sax li tane bu doon tane boo ko dee jox boo demee ba nga xam ne si ne soxla nga wala nga lott mu dimbali waaye ñaata nit ngay gis ko yor ab laptoom wala kàkkam di ko liggéeyloo ba kàkk ga yàlla dogal mu am accident ci liggéey ba damm ca wala mu làgg ca wala mu nekk ca ba faatu dëj ba sax rarement ngay gis ku baax ku ko dëjal hôpital ba moom la cay dem moom du moo koy joxe loolu bari na ñaata yoon na nekk ay nit laa la wax te xam ne diine moom vraiment li yàlla waxoon inna akramakum indallahi atqakum ki gën ci yéen mooy ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ki gën a ragal yàlla nag du lekk alali nit ñi ci noggutu waaw diw demut xeexut ndax doom ji xeexut di nit yàgg naa xeex te doomam xeexut du cee gën boo xeexee rek sa doom daa war a xeex waaw te yow sa doom sax bu nekkee lu ndaw a ndaw kooku bu xeexee mooy demal loru kon ñi mën a xeex ñooy ñi nga xam ne xam nañ ne ñii am nañ kàttanul xeex yónnent bi mosaan di xeex ñëpp duñ xeex di te pourtant ay jullite nga Seydina Ousmane mii ma la wax léegi jamono yi nga xam ne ñuy xeex Badar dana ko yow toppatool roqe ndax comme daa feebaroon toppatoo ko da nga mel ni teew nga am na ci saxaaba yi ñoo xam ne nee nañ sax gis nañ jëmmi Ousmane ci biir xare fekk na booba yónnent bi moo ko ñaanal jëmmi teew waaw dana mel ni ku teew parce que la muy def ci liggéey bi la bokk ñiy financé te demuñu ci liggéey bi lañ bokk ñiy joxe expertise yi ci liggéey bi lañ bokk am réew ñii dañuy jàngi ñii di menuisier ñii di bay ñii di yet ñii di gor waaye tifli moom musuma gis réew moom doxal